daani bismillahi rahmaani rahim yàlla bil mustafa sindi yàlla bi mu eggee ci wadamiran kulla ahda in tuddur bi naa sëñ Tuubaa daani ko xabla lu sol la naa mëtta egg daani ko not naa samay noonu démb jëkk tey nga xam ne keroog fa la yamale xasiida gi te bayit woowu it danaa ci joxe sax benn secret boo xam ne ba xawma di ko joxe waaye danaa ko laabire ngir jëmi sëñ Tuubaa ak Seexaw Balla wadamiran jooju kulla ahda in tuddur bi naa xablal wusuli la naa yàllaahu yàllaahu bayit la woo xam ni bayitu kaaraange dëgg la képp koo xam ne yàlla dogal na mu nekk ci diggub àll yàlla dogal ay kàccoor ak i saay-saay na fa wala ñu mën a doon te jëmm jooju képp tax leen a jóg boo ko baamoo juróom fukki yoon ak juróom boo ko kàbbaree ca wet ga nekk benn bal du tàkk diiru génnoo àll boobu waaw moom moo dami ran ku la ahday lu wér laa la ci wax ni juróom fukki yoon ak juróom 55 tey jëmmi 55 yooyu dana feeñaat ci biir xasida gi muy falaa takkil ni ila nafsi fa ahlika kun mujibani ajma donc yàlla fi mu ne boo agsee ci bayit woowu falaa takkini ilaa nafsi fa alika kun mujibani xam nga turu mujib mi ci mujib ci turu yàlla yi la bokk da nga koy baamu 55 wax na ni diggante boobu it amul aajo jooy du doxale ci diggante boobu eggale xasir te aajo jooy fa jut waaw falaa takkini ilaa nafsi fa alika kun boo nee fa ahlika kun rek suñ borom mi ngi lay dugg lépp loo ca teg rek suñ borom faj aajo jooj waaye da nga koy baamu 55 door a eggale xasida ak sindidi amul jenn aajo joo xam ni nit ki dana ko ci ñaanit te aajoom joojee insha allahu rabbi du faju walaa takin ilaa nafsi fa alikun mu jiban ya ajma adoo yàlla yusalli bi taslimin alayhi bi alihi wa sahbihi baqin bihi fustu bi tay yusalli ala al-mu'tadi bil ali kulli